بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله حبيب الله حبيب الخلق سيدنا وحبيبنا وشفينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ci yàlla ñu ngi leen di wax kàddu gi nu yàlla boole muy assalaam wa rahma wa baraka minallahi ilaykum, muy jàmm ak yërmande ak barke jóge ci borom bi jëm ci jàmm ñëpp. tey ñu ngi ñëw yéen ci waxtaan ci li nu passé gum muy parrainage. ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax incha allah, ndaxte xam ngeen ne 266 candidats la nu woon, ñi tudde woon ne ay candidats la nu façon nit bu nekk jóge woon na dem ca ñuy segg ba 93 wala 96 ci ñi ko ñenn ñi di waxee ñoo déposé. ci biir ñooñu 21 personnes ñoo jàllagum bi ñu seggaatee. 21 personnes yi it ñu ngi war a seggaat, ndax benn pàcc bi rek moo jàll muy parrainage. des na yeneen juróom-ñetti critère ma juumul yoo xamante ne war nañ leen ci segg. ma bëgg leen xamal ne gannaaw ba jàllee ca yooya ba ñu war a jubloo ci yooya, xam ngeen ne am na ñu musul participer élection présidentielle, am na ñu ko musoon a def te jàlloon ca ba jàll ca, ñooñu amagum nañ sens. mais ñi nga xamante ne musuñoo jàll, musuñu leen segg, xam ngeen ne ci diggante bi du ñàkk ñuñ ci rotaale. léegi nag nañ xippi suñuy bët te bañ di jël réew mi di ko yenu pour dem ko déstabiliser. mooy que ñëpp ñuñ ci segg, bu dee segg wi jaar na yoon ñu nangu ko, su jaarul yoon nañ jaar fa nu war a jaar ngir déclarer ne lii ànduñ ca. ndax réew ay kilifa diine ñoo fi ne ñu lay taayal réew mi ci ay ñaan, ku mel na maam Seydil Hadj Malick Sy ak maam Borom Touba, nga xam ne seen taxawaay wa ca ngambu cile toog nañ ca suuf ñaan borom bi subhanahu wa taala ngir jàmm ci réew mi. gas pax bu xóot di jàng di ci tufli, di jàng di ci tufli, di jàng di ci tufli ba pare suul pax ba. loolu lan la, lan lay firi? moo lay won ne la mag ña lay taayal réew mi te ñu war ko respecté. ñay dund ci réew mi war a respecté loolu. nga nekk politicien, nga nekk syndicaliste, nga nekk homme d'affaires, nga nekk sëriñ, nga nekk ndong, nga nekk ak loo mën a ne, war nga respecté mag ñooñu ak liñ fi liggéey ak liñ fi ñaan ci réew mi. maam Limaamul Mahdi Muntazar nga dem ca Yoff, jumaam ja jàkkaam ja fa mu tëdd, géej waa ngi ñëw di wër waaye du musa laal jàkk jumaa ja. loolu lan la lay won li yàlla jox Sénégal. nga dem ji kër maam Baye Niass nga xool liggéey ba mu fa liggéey, dem ci bitim réew fu ne foo dem gis fa taalibe, foo dem gis fa taalibe Baye, ca Mali, ca Niger ba ca Soudan, Burkina, Guinée, Gambie, foo dem teg fa taalibe Baye te di Sénégal. donc nañu xam li nu am. Makka ak Madina ñoonu gën magu dem, waaye ñoo leen gën magi tey. il faut que ñu yeewu ca lool la yàlla jox Sénégal jox ko Afrique nañ ko wekk. jàmm ji ci réew mi buñ ñëw di ko taal. ndax nag fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaati wattabau shahwaat. nit kuy wuutu moo bari lu muy yàq
ka mu wutoon waaye ñi jiitu woon def nañ lu rafet bàyyi nañ fi yàlla nee na ña leen wuutu dañu topp seen bànneexu bàkkan doya dal salaat Idrissa Seck hafizahullah newoon na leen ne mooy jonction salaat du rek allahu akbar ak asalaamaaleykum loolu néew na leader politique bu xam loolu néew na ba tax na ngeen war a xippi seen bët ñun ndongo daara yi suñu demee bay tànn surtout le MAR mouvement d'arabisant de réew mi suñu demee ba tànn président Idriss ay kilifa nekk ca kilifa diine ay ndongo daara ay jàngalekat daara du rek ñuy woote woo ay imaam te fekk jànguñu bu ñu waxee nga xeeb leen nekk ci yeneen i parti di woote fitna loolu du ngeen ko gis ci parti réew mi suñu gisee ñu taxawaay woowa war ngeen xippi seen bët bu baax moo tax may ñaan waa MAR ñu invité leen fii ci yeneen plateau ngeen toog ci di ci wax Xamle SN TV dina liggéey bu am solo ci campagne wi ñu jëm ngir yee nit ñi ñun duñu dem ci àll wi dem fu nekk ci àddina jàng li nu jàng am suñuy diplôme ci côté wu nekk am it suñuy maanaa jàng ba mën a tari jàng ba mën a jàngale di gindi ay nit di defar ay nit ñëw di bàyyi jàkkaarloog ñuy yàq suñu réew ñu leen di sàgg duñ ko deful donc nañu Xamle SN TV dina ci jouer rôle bu rëy li partie bu njëkk la bi ñu leen di bàyyiloo xel rek après dinañ ñëw ak yéen gën a yaatal dul yàgg gën a yaatal li fi xew ak candidat yi ñan lañu war a topp ak tamit Sénégal fi mu jëm ndax nag bu leen fàtte ne maire yi dénkoon ngeen leen ko ay nit ay maire yu ngeen dënk ay nit koo xamante ne musta nekk chef de quartier musta nekk chef de garage musta nekk chef de télécentre boo gisee ma koy tudd yooyu détail yooyu musoo jiite dara nga musoo nekk maire de commune nga ñëw ñu jox la maire de la ville maire de commune sax rëy na ci yow waxantuma maire de la ville lan nga fi def lu wër ci plateau yi di wax loolu lan léegi ville ba tey mu toog nax saay ba ñit ñi di wax ne rëccu nañ lu taxoon ñu jël fa ñe fi nekkoon loolu dafa c'est catastrophe léegi nag ngeen bëgg asaaloo waat suñu réew ñu fal koo xamante ne mooy jiite ñoom sëñ Muntaxa jiite Thierno Mouhamadul Bachir Mountaga Daha Cheikh Omar jiite maam Seyd Mahamadul Mahi jiite maam Baye Doudou xalifa maam Seydina Limam jiite xalifa bu Kunta Canaba jiite sunu mbagu diine yi maam Cheikh Omar Fouti njabootam nga jiite maam borom Touba njabootam nga maam Seydil Hadji Malick njabootam nga jiite leen te yow tariwoo maanaam mënoo dara jàngoo xamoo dara encore boo ñëwee da ngay jàng ngir ni ñuy jiite réew loolu il faut que ñoo ñëw ci critères yi ñuy war a tànnee ndax dañu war a tànn ij'al lii la Yusuf waxoon ij'al lii ala xazainil ard inni xafizun alim ñaar yooyu il faut que ñu décortiquer teg leen fa seen baaraam dañ fay dellu si waat incha allah yàlla na jàmm yàlla fii ci Xamle SN TV